asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siwaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi lañ lay ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte bu leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important laata ñuy ñëw suñ jonte kat bu ñu doon amal contenu Niger jàpp leen bu baax dañuy ñëw li gën a fës ci kayitu xibaar yi ce lundi 8 janvier kon dañ koy tàmbali ak ndam bi nga Guinée am na ko ci kaw Nigéria ñaari bal ci dara waaye nag li ngeen mën a jàpp mooy seen attaquant bi nga xam ne muy en forme muy Serhou Guirassy moom dafa amee gaañu waaye Kaba Diawara nag nee na dinañ amal yeneen examen xool ba xam lan mooy doon gravité blessure am boobee. beneen attaquant bi mi ngi doon wane boppam foofee ci Allemagne mooy Victor Boniface xam ngeen ne mi ngi doxal avec Leverkusen li ñu fësal mooy que dafa amee gaañu loolee mooy tàkkat du mën a doxal ci kan bi waaye nag mi ngi foofee ci Allemagne wala boog dana fa utali amal fa joom voilà bu lépp yembe mu toog 6 semaines mu doxalaat ci biir terrain bi ek nag mën nañ ñëm ñi nga xam ne actuellement amee nañ gaañu yi nga ko mën a joonte muy Amine Gouiri Algérie Wilfried Ndidi naataangoom foofee ci Nigéria jàpp leen bu baax ak Sénégal aussi lim nañ ko ci mën a Boulaye Dia bi nga xam ne aussi Bamba Dieng lañ fësal ne moom moo koy utu ci wàllum portier seeni Timothy Dieng ki nga mooy Alfred Gomis aussi moo ko war a utu bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi. wàllum jënd ak jaay bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano Brighton mi ngi ci yoonu amal déggoo ku naan Valentin Barco doomu argentin boobee ma ngay doxal ca Boca Juniors jàpp leen nag clause ñu koy xayma ci 10 millions d'euros kon voilà du yàgg dara club anglais boobee teg koppar yu ni mel pour mën koo dalal. doomu néerlandais bi nga xam ne mooy Marcel Fabrizio Romano moo fësal xibaar bi Chelsea abri na ko foofee ci Allemagne club bi nga xam ne mooy Dortmund waaye nag bu saison bi jeex dana fa delluwaat waaye li aajo ci wàllum salaire am club allemand boobee voilà moom moo ko koy fay OGC ni dalal na benn jeune attaquant bi nga xam ne moom mooy uyoo ci Mo Aliso voilà nag fay nañ Real Sociedad 12 millions d'euros mu xaati fa contrat buy dem ba juin 2028 SF Mandanda moom xaatim na contrat buy dem ba juin 2025 avec Stade Rennais. le Cameroun bi ñaan Jean Onana jóge na ci Besiktas rejoindre Marseille waaye nag dañ leen ko abal waaye app boobee amul benn obligation kon bu jeexee dafay delluwaat foofee ca Turquie entourage bu Kylian Mbappé nag mu ne amalaguñu benn déggoo ak Real de Madrid ba tax na sax ñi ngi fësal ne sax benn waxtaan jibagul kon dañuy fësal mooy ay fake news ek ki nga xam ne mooy Moriba actuellement mi ngi avec waa série nationale war a doxal ci CAN bi jàpp leen bu baax moom abale nañ ko foofee ca Getafe dañuy descendi ci Espagne ndax li ngeen mooy tirage au sort coupe du roi amal nañ ko waaye ci noonu mën nañ ci jàpp benn affiche bi am na choc nag lañ ko mën a tuddee Real moo war a jonteel ak Atlético Madrid bu fekkee Juventus nag voilà proposé nañ benn contrat bu ñeenteel défenseur français bi mooy Thiago Diallo ñu ngi ci yoon nag voilà amal déggoo club bi nga mooy Lille bi nga xam ne voilà bëgg nañ ko jaay nag dugal ay koppar seen club Filipe Terracciano quitté na Hellas Verona utali foofee ci AC Milan xaatim fa benn contrat buy dem ba 2028 ek jàppaleen jeune italien boobe ñaar fukki at ak benn la am kon moom mooy takk numéro 38 bi avec les Rossoneri. suñ jowante bi ñu doon amal contre Niger ñuy tàmbali suñuy kàddu mooy que on est champion d'Afrique et que voilà il faut l'assumer comme ni ko Aliou Cissé waxee ak yeneen ci ay joueurs voilà nag ñun ñooy favori nëbbatuñu et que ci noonee match bi am doon nañ ko amal contre Niger. naam c'était vraiment un match test avant li nga xam mooy CAN bi nga xam ne suñ premier match contre Gambie et que du yomb dara ndax derby de la sous-région lay doon kon ci joŋante boobee liñ mën a jàpp nag mooy que ci ndoorteel bi kii nga xam ne mooy Aliou Cissé dañoo tegal joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy Edouard Mendy ci kaay défenseur Koulibaly Niakhaté Abdoulaye Diallo Ismaïla Jakobs Krépin comme piston Pape Gueye Lamine Camara ñoo formé duo voilà et que Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr ci laa fi Habib Diallo ca kaw. ci ndorteel bi nag on avait des problèmes à percer la défense nigérienne waaye ci noonee vraiment nag on peut parler de positif mooy kii mooy Pape Gueye réussi à tirer devant les buts nigériens et que jàpp leen ci noonee vraiment loolee lu manqué woon ci kii bi la un milieu capable vraiment nag de déclencher des tirs lointains naam en tout de waaye vraiment nag c'est à saluer que ça continue son duo avec Lamine Camara le jeune médecin. voilà nag une première pour les deux ñu évoluer ensemble luñ mën a wax mooy que ils ont joué à le niveau de manière académique avec le jeu de possession waaye luñ mën a wax mooy que jouer à une équipe bi dafay évoluer à bloc bas c'est difficile ndax Sénégal képp kuy jonteeg moom voilà dafay rasu loolee nag indi nañu jafe-jafe ba tax Aliou Cissé comme ni nga koy waxee dañ koy bamtuwaat ci noonu war na ci gën a liggéey et que comme ni nga mooy que solution bi leen a dong la mooy toll fa sorikat di dóor et que pourquoi pas créer de surnombre dina ci ñëw ci suñu biir analyse et que jàpp leen loolee moo tax défense bi vraiment n'ont pas beaucoup de travail comme ni nga koy waxee kii nga xam mooy Edouard Mendy tranquille dans ses buts waaye nag embouteillage bi amoon na ci ailier droit bi nañ ko wax ndax au niveau du système 3-4-3 kii nga xam ne moom mooy
Krépin Diatta évolué dans l'ailier droit en compagnie de ki nga xam mooy Ismaïla Sarr. waaye on avait l'impression que le travail bi nga xam ne Krépin moom la waroon fournir voilà lu ci bëri ki nga mooy Ismaïla Sarr mooy récupérer bari ndax kat Fiston fi ngay xaar rek mooy mu yëg di centrer waaye ci noonu néew woon na lool ci premier mi-temps bi et que rien à dire côté de Jacob bi nga assuré na comme d'habitude. ki ci kaw ki ngeen mooy Habib Diallo vraiment en manque de confiance total moom mi nga xam ne actuellement am nay jafe-jafe foofee ci Arabie Saoudite ndax benn bi dong la jotu dugal kon ci système boobu nag joueurs yi nga xam ne ñoo ci gën a gis seen bopp nag nañ ko wax mooy un certain Boulaye Dia malheureusement moom dafa amee gaañu et que grosse déception bi nag moom mooy ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr buñ nee kat examen la wala boog bu fekkoon nañ examen lay def vraiment def na defaat waaye kat mënul fexe ba jàll et que fu ñuy séntu joueurs yi mag yi waru nañ ko fa séntu à l'absence de Sadio Mané comme parfois dañ koy Sadio Mané dépendant naam n'était pas au top de son niveau contre Togo waaye loolee dañ gisaat tey ci match bi vraiment gisuñu benn joueur jël nay responsabilité am et que ci noonu Ismaïla Sarr joxe nañ ko baaraam tu vraiment nag moom war na gën a góorgóorlu ci niveau boobee vraiment gën a rehausser son niveau kon buñ continuer nii kat nañ ko wax ki ngeen mooy Aliou Cissé fa mu jël ay matukaay bu ko defee kat mu koy teg ci banc bi ndax on a l'impression que voilà joueur deuxième mi-temps la ndax mën na dugg def la différence pourquoi pas voilà wala boog sax dugal ñeen ndax fii amatul may chance voilà il va falloir que ñi dugal mooy ñi nga xam ne dañuy confirmer ñooñu am nañu wóolute ci ñoom il va pas se reposer sur nos lauriers en parlant voilà des cadres voilà loolee voilà lu ñu war a dépasser la bu fekkee doxul kat nañ dugal ñi nga xam ne dinañ dugal ndax kat benn joueur bi nga xam ne bu mu dugal benn but de faw moom ay occasion yu bëri et que loolee séntuñu ko ci moom. Vraiment il a intérêt mu revoir son style de jeu ndax foofee ca Marseille aussi ñu ngi koy critiquer lu ci bëri beneen joueur bi nga xam ne aussi dinañ ci wax mooy Abdou Lahad Diallo bi nga xam ne parfois on a l'impression que voilà il ne prend pas trop de risques ndax xam ngeen ne joueur bi am na ci jafe-jafe et qu'à un moment du match sax gisoon nañ ko mu jàpp ko waaye il a pu continuer Jacob su génn mu occupé li nga xam mooy piston bi waaye jàpp leen bu baax sur le plan offensif desoon na lu bëri nag moom mi nga xam mooy joueur boobu El Arabi bi jàppale leen bu baax nag sur le plan défensif kenn du moom ndax 1 contre 1 vraiment voilà rien à dire il est vraiment intelligent on se rappelle bien match bi am defoon na ko contre Mo Salah ba mayu ko woon dara. un certain part Ismaïla Ciss bi nga xam ne dugg na ci ñaareelu mi-temps bi naam benn joueur bi nga xam ne vraiment technique rien à dire et que jàppale nag moom. aussi war na xoolaat li nga xam ne mooy excès d'engagement bi nga xam ne da koy def lu ci bëri loolee mooy tax muy écopé li nga xam ne moom mooy carton ba tax na voilà il va falloir que mu jouer naam duñ ko mu agressif mais mu prudent ndax kat yenn carton yi kat on se rappelle bien moo ñu yàqaloon naam carton mënul ñàkk ci match waaye nag lu mu gën a néew mooy gën a baax bu ko defee kat ñu éviter des calculs à la fin des compétitions et que jàpp leen bu baax ci attaque bi nag Abdallah Sima voilà ak ki ngeen mooy moom mooy Nicolas Jackson n'arrivait pas à marquer kon loolee benn constat la bi nga xam ne vraiment un problème pour nos attaquants bi nga xam ne ci système bi kat gisuñu seen bopp kon ci noonu war nañ gën a liggéey li nga xam ne moom mooy animation pour un numéro 9 bi nga xam ne dafay terminer suñu action waaye loolee pour mu antu aussi milieu yi faaw ñu liggéey ci bu baax a baax naam Sima un jeu vraiment bi nga xam ne baax na à la tête am na occasion malheureusement concrétiser ko un certain Nicolas Jackson bi nga xam ne benn joueur bi un renard de surface voilà c'est-à-dire box ci surface bi voilà efficacité bi aussi des na naam amoon na benn caviar mu dribblé voilà li ci desoon dong de mooy mu passé bal bi waaye malheureusement comme ni koy wax mooy que y avait pas trop de mouvement ba tax na on n'a pas pu concrétiser cette action et que nag on a du mal à concrétiser nos actions sur les balles arrêtées ci fànn boobee aussi war nañ ci gën a dafay jéego nag ndax foofu am na fu muy toll comme genre situation yi équipe yi joué à bloc bas bal arrêt donc moo la ci mën génne ku ci mën ni Lamine Camara nag rien à dire ndax voilà bu tegee bal bi mu ngi koy dugal ci box bi li ci des donc de mooy ñu am benn attaque bi dafay mbëkk voilà bu ko defee ñu trouver la faille et que loolee lañ gisul nag ci bal arrêt yu bëri yi nga xam ne am nañ ko. waaye nag li ñuy souligner foofu mooy que on a seete Lamine Camara bi am ne mën na assurer sa tâche li ci des donc de mooy que ñu efficace rien que ñu efficace. et que ñu ñëw ci système bi ngeen moom mooy 3-4-3 jàpp leen bu baax nag est-ce que duñu delluwaat suñu système bi Aliou Cissé moom la daan doxalee bañ daan gagné naam contre Cameroun ça a bien marché waaye système bi am nañ ci ndam yu bëri nag mooy soit 4-2-3-1 4-3-3 wala boog 4-4-2 losange Sénégal ci noonee kat vraiment dafay def match yu mucc ayib kon ki ngeen mooy Aliou Cissé nag voilà war na ci gën a liggéey déjà il a son 11 type voilà dans sa tête pour ñi nga xam ñoo war a doxal ci li nga xam ne moom mooy CAN bi ek sax tey sénégalais boo nekkat lan mooy 11 type bi sax mën na la ko classer waaye avec des incertitudes voilà mën na am ay coppite
ndax Sabaly wóoruñu naam mi ngi entraîné waaye wóoruñu ba xam dina mën a jàppandi suñu joŋante bi ñu war a amal contre Gambie waaye nag bés bu disponible kat voilà mën nañ copp li nga xam ne moom mooy classement bi ndax à son absence moo tax ñu indi système bi nga xam ne mooy 3-4-3 bi nga xam ne vraiment loolee indiloo nañu satisfaction contre Cameroun. comme nañ koy waxee mooy que le travail continue waaye plaisir bi am nañ ko mo ñu gis un certain Niakhaté Ndiaye mu dugg ci terrain bi wala boog un Mory Diaw pour plus de rassurance waaye lu ci mënti am voilà am nañ tam et que c'est l'essentiel waaye nag am na point yi nga xam ne ku nekk mën na indi jàngatam ndax kan bi kat li ci des bëriwul. kon luñ mën a wax mooy que ñu ñaanal suñ gaynde yi et que jàpp leen kenn mooy Bamba Dieng dina ñëw utu un certain Boulaye Dia on aimerait bien voir que mu joxal ci kan bi ndax voilà wane na satisfaction ci suñuy ay mujjeelu jëwante waaye nag que dire de Bamba Dieng bi nga xam ne lu ñuy wax mooy que expérience du wàllum âge expérience c'est le vécu et que mu am na vécu bi zone bu Lorient boobee ba tax na ñu ne ko soyez la bienvenue comme ni mu ko daan defee bu ñu ko tegee mu dugg wane ful et que du moom dong ñu koy sàkk aussi si yeneen i ay gaynde kon gaa ñemale foofee xibaar yi ba bari di yoon sur Sport 221.